kon loolu mooy li nga xam ne dañ cee war a góorgóorlu bu baax tasawuf boobu bi mu fi jógee itam njabootam gi fi nekk gépp ci lañu dox ci lañu yar seenu njaboot mboolem njabootam gi fi ñëw ginnaawam di ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada ñoom ñëpp ci loolu la ñu nekkoon iman islam ihsaan ak jenn yàlla képp ju ñu wéetal te di ko jaamu ba nit ñi wane ginnaaw seen sët yi fi nekk tam wuutu ko fit ci loolu képp la ñu nekk ku ci xool Cheikh Mouhamadul Mountakha daa ciy gis lu leer nañ gis ngeen ni mu ubbee bunt ci xam ak jëfe te lépp tënku ci liimaan lislaam lihsaan loolu mooy li Cheikh Ahmadou Khadim nekkoon ni ko Cheikh Mouhamadou Fadal waxe loolu nag kenn mënu ci ñàkk a dund ci koo xam ne bëgg na digganteem ak boroom yéwén bëgg na digganteem ak nit ñi itam yéwén du tooñ te duñu ko tooñ ba noppi mu mën a jariñ ci boroomam am na geneen wet goo xam ne dañuy dalaat ci suñu biir xaj na mën naa tege ci suñu xër gu ëpp wala suñu ñàkk xam mooy ñu nit léeg-léeg ñu dem ba mel ne kuy wàcc li ñu sëriñ bi jàngaloon ci iman islam ihsaan muy léeg-léeg nga gis ñoo xam ne danañ dem ba seen xër gu ëpp wala seenu ñàkk xam yóbbu leen ci yàlla ji ñu Seex Ahmadul Xadim doon jàngal dañ koy wàcc daal ne sëriñ bi moom mooy yàlla loolu it bokkut ci li ñu sëriñ bi jàngal ay téere la ñuy defal ngir jàngal ñu tawxiid ay téere yu bari la taalif ngir jàngal ñu yàlla mi ñu bind te moom ñu tàmbalee ko ci jëmmi boppam fu mu waxee rek ne man maay Abdullahi mboolem téere yi bind départ bi rek day wane ne moom Abdullahi la tazawudu sixaar bi ngay tàmbalee yaqulu Abdullahi la wax kii wax mooy Abdullahi waaw jaalibatul maraqib yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu fu muy waxee rek Abdullahi lay wax ba noppi jàngal ñu yàlla moomu yar ñi ci ñu doon ab jaamam te di ko jaam kon nag ñu di wax dëgg bu ñu suñu xërit yóbbu ci def ko muy yàlla cër boo ko jox nag bu dul yàlla yàlloo la ko ba yàlla lu ko ëpp ndax jëf na ci yàlla lu toll noonu waaye nag bu ñu xër ba di ko jàppe moo loo xam ne moom ci boppam bëggul ñu jàppe ko noonu te digaluñu ñu jàppe ko noonu jamono yi ci ginnaaw am na ku ma doon laaj ab laaj boo xam ne ab son la bu mu dégg ku ciy waxtaan xaj na ci sëriñ bi mu yónnee ma ko ne dafa daf ci waxtaan bi da ko diglu waaye daal da ci day leerlu ba xam daal ndax am na ci yu ko jaaxal lool bi ma ko yónnee sax am na lu mat juróomi fan tontu ma ko waaye booba it fàttiwuma ko woon damaa xawoon a jotadi rek li ma ci jibloo nag ma woo ko leeral ko wax ko de ko waxtaan wi déglu nañu lépp ci njëlbeen gi ba ci mujjantal gi waaye nag bari na ci loo xam ne gëm naa ko gëm naa ne sëriñ bi moo ko wax donte ko ëmma ci lu ma leer waaye sama xol nangu na ko waaye nag am na ci loo xam ne moom sama xol nanguwu ko gëmuma ko donte ko sax xaw ma dëgg la am déet ma ne ko waaye nag am na ci loo xam ne moom xam naa ne wérut am na ci loo xam ne moom sikk sàkkuwuma ko damaa xam ne wérut bokk na ca la nga xam ne damaa xam ne wérut mooy fi mu waxee ne sëriñ bi te ni ma koy nettilee rek moom mooy ni mu ko waxee woon du ma ko yokk daa wax ne sëñ bi am na bis ñu yónni ci moom ak gone gu ñu yónni ci sëñ bi foofu rek mën nañ fee taxaw ndax sëñ bi mag sax daanaka yombutoon mu mën a wax ak sëñ bi waxuma la ak gone sëñ bi boo ci daan bëgg a dem sax dañ lay yee ci ni nga war a waxee ak moom ndax wax ju gudd bëgg ko su ngeen nuyoo rek da ngay teel a wax yitte ji xamle sa bopp mu tontu la waaye ñu ne am gone gu ñu yónni ci sëñ bi daa ci boole ne ba mu jubee kees ga daal di dégg am riir nga xam ne loolu faaw ñu kii ko ñu xaw koo réyal am riir la dégg bi mu déggee am riir nee na daa yërndu foofu teggi néew fi ci yër waaye ba tey sax mën naa laa wax ne kër sëriñ bi ni ñu ko doon liggéeyee maanaam yër fa yombutoon yër nii di xool bën boo yër yombutoon ci façon bi ñu ko doon liggéeyee waaye nee na daa yër gis sëñ bi di baagante ci ñetti pax bët itam boo yëree muy gis espace bu yaatu ba ñetti pax ngay gis ku koy dox ak dikk loolu yaatu na nee na sëñ baa ngi baagante ci ñetti pax naan bind mbind mi bind dénd bi bind sa bopp jaar fu sew wàcc ci dénd bi te yëqul ci sa ngóor gi dara nga xam ne foofu boo taxawee ci benn point rek muy sëñ bi nee na bind sa bopp noo koy defee bu fekkee nekkagoo nooy nekkale maanaam xissa bi dafa xam-xamewul nii sax booy créer dara sax nga xam-xamee ko ba mu xaw a naqaree wedd waaye daa xam-xamewul
bu ñu lay jàngal tawhid dañ lay wax ne la yàlla kenn sëkk ko sëkkul boppam loolu dañ ko wax ngir protéger azaliyun abadiyun dañ ne la yàlla tàmbaliwut fenn yëmul fenn yàlla buñ ko sàkkee rek fañ ko sàkkee la tàmbalee bu sàkkee boppam tam foofee mu sàkkee boppam la tàmbalee waaye boo nee bind sa bopp mais bi ngay bind sa bopp kay bu fekkee nekk nga nooy bind sa bopp te su fekkee nekkoo mënoo ñàkk nekk di nekkal maanaam loolu rek maanaam dara tam buñ déggee dara di ci jëfandikoo suñu xel daf ciy am solo lool waaw maanaam bind mi xam nañ ko mënees naa bind dénn bi sax xaw naa diis waaye bind sa bopp nag moom loolu xam-xami wut xel nanguwu waaw beneen bi ci des ci yi nga xam ne xam naa ne mënut a wér dafa ne Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu dafa ñëw ci biir kër Cheikh Ahmadul Khadim ñëw ci keesug sëriñ bi noonu la ko waxee indi fa mbaxana ak ay dàll ak aw yat ak i dem joor mooy ay loolu ngeen xam dem joor ñam bu rees génn daane bi nga ko ne teg ko ci keesug sëriñ bi di génn dem ci jàkk ji daal ci yem ne ana ko def lii ñu ne ko Ibra Fall sëñ bi julli ji ñëw wàññi ko ne woo leen ku mu ñëw wax lu tax mu def nee na Cheikh Ibrahima Fall ñëw daal di joxañ dàll yi daal di ne damaa wax ne ku fi sol lii daal di joxañ mbaxana mi baa nga sol fi lii muy mbaxana mi daal di joxañ yat bi ne danaa ko dóor kii joxañ dem àll yi ne ba mu génnee lii daal di naw loolu daal di sëñ bi gis nga ni mu jàngaleeg taalibe te waxut déedéet Cheikh Ibrahima Fall ci taalibeem ku ko xam na du jël ay dem àll du jëm ak moom kër Sëñ Tuubaa munta nekk da koy fekk lu jege kër ga mu sànni ko ca àll ba waaye du ko ŋàbb jëm ak moom biir kër Seexul Xadiim dafa am loo xam ne saa bu ñu ko waxee rek teg ko ci taabal ji jëfandikoo sa xel nga xool ko loolu dafa sax ku may Seex Ibra teggin sax doo ko nettali loolu waaw jël ay nangam dugg keesu Seexul Xadiim déedéet fi ne dañoo xamul sax waaye même Cheikh Ibrahima Fall mii kii ni ko leerug sëñ bi ganne woon bu ko jegee amul sago ci sëñ bi ba jegee ko am équilibre mën a wax ak def yenn yi mënu ko woon daanaka sax lee day ànd ak nit ngir li sëñ bi wax ñu mën ko koo leeral waaw Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu jëf na ci Seexul Xadiim loo xam ne mën na koo may lu ne loo xam ne jërul ñu ko ci yokkal dara ngir ñu gën koo gëm déedéet koo xam ne njëkkoo ci sëriñ bi te fu ñu tudd sëriñ bi tudd la baa bu la tudd tam xel dem ci yow kooku loolu doy na jërut di keree dara ngir ñu gën koo gëm dañ koo daa def mbir yu doy sëkk yuñ ko gëmee daa def mbir yu doy sëkk yu ko jox daraja ci Seexul Xadiim loo xam ne laajut di yokk leneen sëriñ Tuubaa it noonu laajul di ñu yokkal dara ngir ñu gën koo gëm dañ koo gëm fi gëm yem fi mu ne sëñ bi mënee su koo bëgg gu ndaw nii maanaam da nga koy bañ baa nga bëgg ko ba mu sës waaye mënoo cee bëgg tuuti nii bu bëgg xasee am da ngay li nga yor ci bëgg moom da ciy jeex baa nga xam ne bëggoo waaw te maanaam julli géej gi rek doy na ci ñoom doy nañu ñun ci karaama gu doy sëkk goo xam ne jërul ñu ñuy keryal ma ne mbir ñu ngir ñu gën a gëm dafa def yu doy sëkk yu fees jàll ci ñu gëm ko xam-xama xissa doquma ko ndax léeg-léeg am xissa yu wér waaye nag xissa nañ xam ne xissa la ba day jar léeg-léeg xool xissa moom léegi na nga ko xool léeg-léeg méngale ko njàngaleem sëriñ bi ba xam su ko defee yow mi jotub xissa it bala nga koo joxee nga laaj kon ñi xam ñu xoolal la xissa bi ba xam soo ko wóoruwut nga waaw ndax bind na lu doy sëkkit luñ mën a xam kon foofu li ma ci jublu rek mooy di suñ digganteeg sëriñ bi itam buñ ko dugal fu mu waxul ñu dugal ko fa moom Abdullahi la ñu wax wa xaadimu rasulillahi mooy jaamub yàlla la buy liggéeyal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam loolu doy na sëkk ndam doy na sëkk daraja doy na sëkk ak yëkkati waaw kon bu ñu xër ba dugg fu ñu wërta dugg wala ñuy wax lu ñu wërta wax nañu yem rek ci doon ay jullit yu jébbal suñu bopp yàlla gëm yàlla tey jëfe ndigalam waaye doon ay muridu saarix yu am ihsaan di sellal sax ci jëfe ndigal ak bàyyi tere te lépp lu dëppuwut ak njàngaleem sëriñ bi ñu di ko moytu ni koo wax baa ñu di ko jëf loolu bokk na ci li ma ci bëgg a dolli ci mujjantal gi kon li ma jublu wane rek ci li nga xam ne Cheikh Mahamadou Fadal doon nañu ko andil ci tasawuf Cheikh Ahmadul Khadim mooy wane ne tasawuf bu set la ñu andil boo xam ne alquran ak sunna rekk la ëppaluñ ci yàlla ñoom ëppaluñ ci yàlla benn yoon
ñooñu nga xam ne dañ daan ëppal ci yàlla da ci wax lu bari sax daanaka doo dégg sëñ bi tudd ba cité leen doo dégg mu tudd ci kenn doo dégg mu tudd kenn ci ñooñu defu leen woon référence ay imaamul Xasaali ngay dégg mu tudd leen wala ñu mel na ñoom kon moom tasawuf boobu la yor ku yor beneen tasawuf bu ci tudd sëriñ bi mooy lim bind itam mooy lim yaroon ñi yaroo ci keppaaram itam soo xoolee ñeneen ñi yor leneen ñëpp faneen lañ ko jële ku yor leneen lu dul loolu faneen nga ko jële su la neexee nag mën nga ko indil cosaan ci sëñ bi waaye boobaa du wér ndax sëñ bi lim nekkoon rek moo nekkoon ay waxam te loolu rek ci la yaroon ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ñi ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare di jéggalu bu baax di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala jotaay bi lépp mu def ko leer ak ngërëm di ñaan sëriñ Mbàkke Abdullahi suñu sëriñ suñu wasila ki ñu doxale suñu digganteeg suñu borom subhaanahu wa taala may ko mu dund lu ko soob ci kaw suuf ba lim yéene ci liggéeyal ko Cheikh Ahmadul Xadim am yéene ci liggéeyal ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fas ko yéene liggéeyal suñu borom itam suñu borom may ko mu def ci lu kawe ak njortam te ñu ànd ko ak moom. ak dëgg la ñuy woote ak njub waa asamaan xam nañu ko waa suuf xam nañ ko.